bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa majmuata wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatilu inna albatila kaana sahuqa noo ngi dellu di nuyu waa daara ji di jaajëfal Thierno Moussa ci darsu bu am solo bi mu wàcce ngir xamle jëmmi xam-xam di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fay ko yoolab aji xamle wuutu ko ci soxla yi te barkeel dund bi ak njaboot gi ci barkeb alquranul karim xam naa sa darsu bi al imam Cheikh Mouhamadul Bousseyrou Sall dina ko yittewoo lool dina jël bik ak këyit daa di noté yi nga ci wax yëpp xam naa ne lu mu yittewoo la incha allahu taala ak mboolem ñi nga xam ne boromi kër lañ ak ñi nga xam ne nisër nañu nekk borom kër ñoom ñëpp darsu bi moom la ñu tuddee kayeb borom kër yal na yàlla def muy njëriñ ñeel képp koo xam ne ab jullit la yal na nekk njëriñ ci képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara waqul jaal xaq ci barkeb alquranul karim ci barkeb allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama salayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu Thierno Moussa bu fekkee ne jot am na tuuti am nañu fi ñaari laaj di sàkku nga ñëw gindi ñu ci leeralal ñu ko xamal ñu ko ba bu ñu doxee ba taseek ñaari mbir yooyu ban taxawaay ak ban comportement lañ ci war a am moo di jëmm yi nga xam ne dafa am lu ñuy yor nga xam ne bu ñu joxee nit ki loxo lu ñu ko laaj mu jox leen lu ñu ko fekkee it dana leen ko jox ci lurut seen teew ak bakkan loolu ndax mën nga ñu ciy gindi incha allahu taala loolu moo di laaj bu njëkk bi. waaw oustaz Aboubacry Diallo sa laaj bi am na solo lool. waaw loolu li ma ci xam man kakataar la moom ngay jël loolu nag xam-xam bu ñuul la xam naa ne comme ñu ngi ci groupe mënuñu wax lépp waaye dañ ci junj rek ñi koy def ñoom dañuy dem dàgg baaraamu xale bu mënul wax waaw bu dee liir bu dee rek ñu dem ci bàmmeel sulli ko wala fu ñu ko mën a fekk rek sulli ko dàgg baaraam yi bu ñu dàggee baaraam junjukaay bi moom na ci bokk ñaari baaraam yi ci digg bi moom la ñuy jël buñ ci amee benn baaraam baax na dugal ko ci gémminu kakataar bi rendi kakataar bi boo ko rendee dañ koy débb boo ko débboo dañ koy weer boo weeree xam nga dafay wow bu woowee dañ koy weeraat def ko sunguf boobu nag am na loo ci boole boo ko taqalee ci sa loxo koo nuyu loo ko wax mu def koo jox loxo loo ko wax mu def xanaa kay mu dem ba après mu rëccu waaye boo ko ne jox ma sa portable mu jox la jox ma sa xaalis mu jox la demal ma ci kër gi indil ma foofu demal ci kër gi indil ma nangam mu dem xelam nekkatu fa waaw nekkatu fa loo ko wax mu def bu demee nag ba dañ ci lay commencé di jooy di rëccu man def naa bone ku ma ko wax tamit du ko gëm ndax boo waxee dama daje ak nit mu ñu jox ma nangam ma jox xam nga mën nañ la bañ a gëm waaye daal ñi koy def loolu lañ koy defee li ma ci xam man sunguf bi nag boo ko amee dañ koy denc rek saa yow laalee sa ndox rek koo nuyu loo ko wax mu def waaw loo ko wax mu def boo ne topp ma tamit mu topp la rek waaw foo ko yóbbu mu topp la ànd ak yow dem loolu xam-xam bu ñuul la. ñaareelu laaj bi Thierno Moussa moo di jëmm yi nga xam ne bu ñu jubee mboolo rawatina ay xale wala ay jigéen dañuy daanu ci suuf mel ni ku tàggoog seeni sogo léeg-léegi ñu xiir leen ci ay wax ñu naan diw maa ko def nangam diw maa ko lekk wala diw nangam wala diw nangam jëmm yooyu lan mooy seen secret ba ñu mën a tàggale nit ki ak sagoom muy wax loo xam ne àndu ci ak teewi bakkanam ndax mën nga ñu cee ginde ak itam
wax ñu lan mooy seen secret ak naka la nit di def ba mucc ci loolu it bëgg nañ nga ñëwal ñu ci insha allahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal la tawfiq ak taysir. asalaamaaleykum wa rahmatullah. loolu moo di ñaari laaj. Aboubacry Diallo loolu ñu ngi koy defee da ngay dem ci bàmmeel boo demee ci bàmmeel wala iyaazu billahi xam nga bu ñu suulee nit ba pare da ngay gis ñu jël dara teg ko ci kaw bàmmeel lu mel ni taxas wala ay dara daal ñu teg ko ci kaw bàmmeel ci village yi léegi loolu nag ngay bu dee xale nga bëgg a def noonu loolu ngay jël juróom-ñaari bàmmeel boo jëlee nag boo ñëwee ci kër gi fi sa kër da nga koy débb boo ci débboo bu débboo nag boo ko débbee da nga koy boole ak munnaas mooy cuuraay munnaas boobu dañu koy jaay fi takk 100 francs ba téeméer léegi nag da ngay bind qul yatawaffaakum malakul mawti llazi wukkila bikum adad bi nag du ma ko wax comme ñu ngi ci biir mbooloo séeréer yi bari nañu fi lool léegi moom ngay jaxasee ak li nga débboon boo ko defee ci béréb xale yëpp daal da ngay gis ñu commencé daal rab ñu naan jinne may mun a dugg fii génne fi fekk dara yow yaa leen ko def man bu ma ñëwoon fii léegi masalan bu doon ragal yàlla mu bëgg am mbooloo man naa leen wax gént naa fi dara gént naa fi ay seytaan ñëw dal ci nit ñi xam nga mën nañu bañ a gëm waaye bu xale yi commencé daanu rek ñu ni diw de waxoon na ko léegi nag ku ñu indi ci man li ma bind li ma ci woon li ma defaroon moom laay boole ak saafara rek saafara mën na sax bañ a nekk saafara kooku jox mu naan rek mu diw ci saasa mu wér boo dee tamit da ngay jublu ci mbooloo bëgg nga boo waxee ñu daanu même chose ngay def boo bindee pare dañ ci def rek diw boo diwee demee ci mbooloo da ngay jël tuuti nag ci kii bi nga naan ko ci nga def ko sa gémmiñ mel ni kuy kii bu njëkk ñi doon màq kii waaye nu tudd waaye pon voilà nga def ko sa biir gémmiñ tuuti rek boo waxee rek nga gis ñi commencé di daanu du ñu ànd ak seen sago li ñu mel nii dañuy dee ci sa kanam loo wax ñu nangu loo wax ñu tàcc même boo waxee boole puy di dañu la tàcc kontaan ci yow lu bare nag lu mel noonu xaw ma lépp waaye lii dina ko def ñu bare ñu ngi leen di wax nii mën nañ faj ay rab fekk sax du faj ay rab waaye ñoom ñooy daane nit ñi ñoo leen di faj boo ko defoon fii léegi ci koñ xale yëpp daanu te ku ñu indi ci yow nga faj ko mu wér ñu naan sëriñ bi dafa aayati sama doom bi mu daanoo gis nga sama doom bi mu daanoo benn àll la ko bindal mu wér fekk yow mi yaa leen feebarloo yow mi yaa leen di faj bu dee nag léegi waxloo nit ki bu daanoo nga waxloo ko même garab boobu ngay jël kaani rek kaani bu sew bi boo ko ci boolee nga débb ko rek kooku boo ko suuroon fii rek nit dafay commencé di wax diw moo may lekk diw moo toog sama kii dafay commencé di gis beneen affaire dafay mel ni dafa nekk ci beneen adduna di wax diw moo ma def nii diw moo ma def nii yow nag nga dem teel kooku nga noonu ak kooku fekk yàlla wóor na yàlla kooku deful dara loolu kooku def bu daanu kooku def bu commencé di wax rek di wax waaw léegi nag yow boo xamul nga yaakaar mu ngi leen di wax loo wala mu ngi jàng dara di kii di wax fekk nag lu ci gën a bare lii la rek waaw ñooy feebaloo nit ñi ñooy dellu faj nit ñi nii nag la ñuy fajee nit ñi pour arnaquer nit ñi ndax koo ko def mu wóolu la mu naan yow da nga bare xam-xam da ngay def nii wax loo nga diw fekk dara yaa leen feebarloo yaa leen faj. jërëjëf Cheikh Moussa ci tontu bu am solo boobu ndax kon mën nañoo jàpp ne kiy jàkkaarleeg nit laaj ko alalam mu jox ko ci liru teewu bakkan moom la ñuy tuddee xam-xamu ramlu nga xam ne dañ ci defar jaaru wala ñu defar ci ak ndombo wala ñu defar ak téere jox la ko nga yor ko ba ko jàkkaar leen mën a jël alalam ci liru teewu bakkanam ndax xam-xam boobu mën nañu wax ne moo di xam-xamu ramlu ak it Cheikh Moussa xam-xam boobu bu fekkee ne noonu la demee ndax nit mën na cee tukki ci liru passeport dugg ci avion dem ci aéroport dugg avion dem fu ko neex
te kenn du ko laaj wala nit mën naa yor loola dugg ci banque dem ci coffre-fort banque ba jël fa te borom banque bi du ko yëg loolu lan nga ciy tontu. Thierno Moussa jërëjëf ci tontu ñaareel bi jëmee ci jëmm ji nga xam ne dafa yorob secret bu jubee mbooloo bu ko neexee ñëpp daal di tàggoog seeni sago ndax dañuy jàpp ne xam-xam boobu jëmm ji mu ngi ko jëlee ci jinne wala xam-xam la boo xam ne doomu aadama am na pexeem ba mën a composé ay mbir man cee lor moromu doomu aadamam wala boog xam-xam boobu joteewut ak dara xeet woowu nga xam ne ñu ngi leen di tuddee jinne loolu it bëggoon nañ nga ñëw ci ndax bëri na loo xam ne dañu koy tudd di tudd jinne ngir yaatal mbir mi kéemtaan man caa am ndax xam-xam boobu dañuy jàpp ne ci jinne la ko nit di jëlee wala nit am na ak manooreem ak xamam ba mën a mélanger ay mbir ba mën caa lor moromu doomu aadamam ñaareel ba itam Cheikh Moussa kuy def yu mel noonu ndax yaakaar nga ne ak njullit des na ci moom wala boog am na ñu koy def ba noppi di dem ci jàkk di julli loolu daal bëggoon nañ nga gën cee ñëw ñaareel ba it xam naa secret bi nga xam ne ku ko fekkee mën a toj lu mel noona dina jaadu lool mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji te di fekkee barab yu baree bari bu yellee ku la jël ci suuf nga wax ko bu fekkee lu mel noonu naka lay def ba yee ci ay nit waxuma nag xam-xam bi waaye li nga xam ne mooy anti xam-xam bi nga xam ne fu mu ko fekk toj ko gàcceel ko rusloo ko ba lam bëgg du am ndax secret boobu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji te di fekkee lu bari ndax ku la jël ci suuf di nga ko mën a jox li waccilaayil karim waaw wala déet bu fekkee ne mën naa nekk incha allahu taala su ko defee nga baaxee ko mbokk yi ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw Seydi Aboubacar Diallo man ramlu bi ma xam du loolu mooy ramlu de ramlu man bi ma xam mooy tomb yi moom mu ngi dox ci wàllu seet waaw ci wàllu seet istixaara moom la ñuy wax ramlu waaye xam-xam bii nii du xam-xam ramlu bari nag ay façon am na ñuy def jaaro am na ñuy def lam am na ñuy def sunguf bi ma doon wax sànq moo ci gën a gaaw nag moom boo ko laalee moom koo jox la ko loo ko wax mu def kooku xam-xam bu ñuul la ñu koy wax batuut xam-xam ñu koy faral di ko def mu ñi nga xam duñu julli ñooñu ñoo faral di ko def waaw beneen laaj bi nga laaj bi ndax nit mën na defar ci xam-xam boobu dara dugg ci avion wala oto wala leneen c'est possible mën na am man gis naa ki koy defar bu ko defaree ba pare dafay wax ni xoolal seetu boo gisee sa bopp baaxul boo xoolee seetu bi gisoo ci sa bopp baax na fu la neex demal da nga yëg fii ci oto duñu la gis nga yëg ci avion taxaw ci digg avion bi ñu ñëw contrôler place yëpp am ñu ko jël waaye fi nga taxaw da ngay mel ni daal masalan da ngay mel ni seytaane xam nga seytaane wala jinne laa bëgg a wax mën na nekk fii ak ñun duñ ko gis mën na yëg ci avion duñ ko gis mën na yëg ci suñu biir oto duñ ko gis da ngay yore melokaan boobu waaw bu njëkk nag la gënoon bare waaye léegi ndeysaan xam-xam bi lu ci bare wàññeeku na waaye bu njëkk moom ñu ko mënoon bar nañu lool pulaar ñu koy wax nit indir ki da ngay dox fii kenn du la gis man nga fekk fii nit di yekk añ nga teg sa bool mu yekk ci nga dem sa yoon te kenn du la gis xam-xam boobu amoon na waaye léegi nag ndeysaan xaw na wàññeeku boobu nag ak bii bokkul. wax dëgg yàlla waaw loolu lu ci gën a bare xam-xamu ñi koy def ñoom ak seytaane ñooy ànd di liggéey ñu bare ñu koy def boo xoolee ba ci biir dañuy am ay seytaane ñi nga xam ni ñoo leen di dimbali man nga dagg fii xaatim léegi génn ci seytaane wala rawaxaan li nga soxla mu defal la ko seytaane moom li mu bëgg moom mooy nga dëng rek mu dëng loola nga dem sa war a ngeen ànd loolu kese la bëgg ci doomu aadama bi kon nag boo xoolee lu ci gën a bare dañuy liggéey batuut nag xam-xam bu xaraam la jullit du ko def de ñu bare nag léegi ñu ngi koy def ñu ngi dem jàkk yi di julli waaye balaa muy nangu dëgg-dëgg da ngay tilib da ngay bare li ngay mooy yàlla da ngay bare li ngay njaaloo da ngay bare di ngay takk jabar yu bare
da ngay bare li ngay def li nga xam ni chari islam bugg ko pour nga am li nga bëgg seytaane moo lay wax defal ma lii ma defal la le waaw lu bare nag ñi nga xam ne ñu ngi def xam-xam boobu dañuy liggéey ak ay jinne waaw ak ay seytaan loolu nag xam-xam bi nga xam ne boo koy def yàlla de moom aljanna moom waaye nag séentu wuñu ci yow nga dem aljanna de secret bu mel noonu bi nga xam ni mën na toj lu mel noonu ci ak ay alquran dinaa ko yónni fii ci groupe bi bu soobee yàlla ñëpp jot ci xam naa ni bu may defaat beneen darsu pour mottali téere bi dinaa ko indi fii secret bi nga xam ni dafay toj lu mel noonu waaw ndax alquran moom man seytaan man ku dul seytaan kon nag loolu li ci gën a bare ñoom ñi koy def ak seytaan yi ñoo ñooy liggéeyandoo ñu koy wax nag xam-xamu zulmaniya mooy bu ñuul moom du la jëmle mu dul ci sawara waaw am na ñu koy def boo demee côté Mali gi nii da ngay gis ku la defar ba pare defaral la garab ba pare ne la allanso allamanso ibe bari soro alla jabi jabaan ñu mbokk poli ñooy wax alla jabi jabaan yàlla nangu bañ a nangu lii dafay am te mu am xam nga loolu moom mooy mbiru seytaan rek yàlla moom lu mu bëggul moom du am waaye nag comme mbiru seytaan la seytaan yi moo lay duggaloo ci kufru boobu ba nga yaakaar ne yaa ngi ci dëgg nga dee dem sa war yàlla lakkala wala iyaazu billahi. jërëjëf Cheikh Moussa ci tontu yu am solo yooyu waaye xam naa al oustaz dañuy dellu siwaat ci ñaari xam-xam yu yéeme yooyu ndax al oustaz mënuñoo jàpp ne xam-xam yooyu bu fekkoon ne mos naa amit jeex na fi tàkk ngir ñaari mbir yi nit ñi yittewoo nañoo xam am yittewoo nañoo tukki te ñaar yooyu dafa mel ni ñaari barab yooyu dégguñu koy tawat maanaam borom banque boo xam ne dafa wax ne man kat samay coffre-fort dafa vide wala boog nit ñëw na fi laaj ma caawe ji jël lu ko neex wala boog nit dugg na fi te gisuma ko naka noonu it gisuñu tawat mu jëmee ci compagnie aérienne yooyu maanaam ci avion yi ñuy wax ne bëri na ay passagers yu ñuy yóbbu waaye nit man da wax ak ñoom kenn gisul leen loolu it gisuñu ñu tawat ko ndax dañuy jàpp ne xam-xam boobu jeex na fi tàkk wala dañuy jàpp ne borom banque yi ak ñi nga xam ne ñoo yor compagnie avion yi ñoom it dañuy yor xam-xam mu battut foofu daal bëggoon naa nga gën fee leeral ndax li ñu tàmm gis mooy koo xam ne sax day dem am visa boo xam ne faux visa la wala boog ñu jox ko passeport u jàmbur bu ko defee mu dem ci maaman yi ñu jox ko ndomba wala ak ab jaaro waaye li ci ëpp bëri sax ñooñu buñ la ko joxee daa mel ni aéroport yi tubaab bi moom boo ciy taxaw moom damaa xamoon nag tubaab bi dañoo am xam-xam mu batut wala nu mu demee noonu daa mel ni jàll ci seen aéroport yi wala seen appareil yi dafa mujj soppaleku maanaam xam-xam boobu foofu daal bëggoon naa nga ñëw fi gën a leeral maa ngi lay nuyu di la siyaar di la ñaan jàmm tawfiq ak taysir. Aboubacar Diallo bu dee dégg rek nga bëgg a dégg xam-xam yooyu man di yaakaar na amatul wax rek moo bare wax bu bare waaw gaa yi di wax rek waaye xam-xam yooyu léegi nii ku ko mën a def boobu ma ni am na de même bu amee man moom xaw ma ko te xam naa ni wàññeeku na bu baax a baax bu jeexul tamit wàññeeku na ndax man yàlla def na wër na def naa ñaar fukki ak ñett ci àll waaye ku ko am rek ñooñu yaakaar naa jeex nañu de bu dee dégg rek nga bëgg a dégg mën naa wax sax amatul waaw ba ma gis nag ki ko am léegi nag wax rek moo bare nag wax bu bare na lool ci nit ñi waaye pour ñu mën a def nga gis aka moo néew baretul de bare na dëkk bi ngay dem mu amoon xam-xam seen maam yi di ko doon def waaye léegi ndeysaan seet yi ñëw nañu xamuñu ci dara mën ñu ci dara xam-xam mooy dem xam-xam mooy dem ku ko man barewul de man de xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko ki ma gisoon mu koy def nag moom dee na yàggan du léegi de yàggan na du léegi kooku dee na kooku moom bu la def ma soon defal dafa lay wax xoolal seetu nii da ngay xool wallaay doo gis sa bopp ci seetu bi waaye kooku nag kooku kese laa xamoon te kooku dee na yàgg na te doomam ñu ngi foofu xamuñ dara man demoon naa sax ci doom yi pour ñu xamal ma ñu jàngal ma secret boobu waaye doom yi xamuñu ci dara
paa bi dem na yóbbu na xam-xamam kon nag boo bëggee xam daal boo bëggee dëgg daal noppali ko amatul léegi. Thierno Moussa ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal ci darsu bu am solo bi waaye ak laaj yi ñu la gaaraloon tontu yu am solo yi nga ci indi yàlla moo amuk pay aji yittewoo xamle jëmme xam-xam yal na yàlla fay la yoolab aji xamle wuutu la ci soxla yi bakkeel dund bi ak njaboot gi te maye ak yokkute ci tawxiid ci jaamu yàlla waaye ci fan ak wér naka noonu itam sutura su sax dàkk yàlla na borom bi defal leen ko te bëril kem yu mel ni yéen ci société bi ci barke alquranu karim jërëjëf Thierno Moussa. amin ya rabbal alamin allahumma amin ya rabbal alamin amin Oustaz Aboubacry Diallo yow yaa doon laaj li nga xam ni boo ko jëfandikoo arnaqueur yi seytaane yi ñu bon ñi kenn du la mënal dara wala mu ngi noonu mi ata xaaf boo neexee nga jàng ko boo neexee nga bind ko tàkk boo neexee nga bind sàngoo ko mu ngi noonu alquran la ay yëpp boole xaaf yu ci biir téeméeri xaaf la ñaan bi tamit téeméeri xaaf moo nekk ci ñaan bi boo koy jàng baax na bari na nag ay njëriñ waaye nag comme li nga laajoon rek li nga xam ni boo ko defee yàlla aar la ci ñoom lii ngi noonu bind tàkk wala bind naan wala jàng ko noonu rek